nag problème bi ñu am ñun actuellement nii mooy Macky Sall report des élections bi mu def te joxewul benn motif bu leer man balaa ñuy yegg foofu noonu baal ma de dogguma la yàlla bu la dee dogg man maa ngi ci bàyyee gi vague bàyyi bi ñu ay nit ñu njëkk saay jàpp leen ay 8 mois 11 mois xëy nii rek tey nii nag bàyyi leen nii waaw loolu ni ma la ko mën a misaalee mooy man li ma wut waaw maa ngi ñëw voilà man ji bi man li ma mën di wax mooy man Sénégal génération bii ñëw yàlla bu leen yàlla nattoo mag mu mel ne Alioune Tine yàlla bu leen ko yàlla nattoo loolu parce que gis nga Alioune Tine mooy man li ma gëm moo gën a nekk sax Macky Sall loolu ñu wax pion français fii ci Sénégal ah oui yow 2012 ndax da ngaa mas a dégg benn report élection bu Abdoulaye Wade wax mas nga ko dégg masuloo ko dégg booba Alioune Tine ban position la jëloon maam lu grave yi ni Macky Sall def Abdoulaye Wade mosu koo xalaat ba koy def te Alioune Tine yeggoon na ci ak Abdoulaye Wade dafa xam ne maam société bi ñu wax sax da koo teg mais Abdoulaye Wade dafay jóge présenté wu taxaw temm di ànd ak Moustapha Niasse xam ne taxaw fa lay taxaw fi Macky Sall taxaw lay taxaw mosu na jël position ne day def médiation mas koo gis lu ñu def ba def report des élections moom mu ne day def médiation c'est-à-dire mooy Sénégal dafa dikk ne bopp bi day metti ñoom ñu ne tànk moom mu ne tànk bi lay faj ngir rek divertir nit ñi loolu nag moo tax nga gis ko mu toog ne prochaine semaine wala prochaine jour yi Ousmane Sonko dina génn moo waral lii nga gis ko ñoom ñooy dox lii ngir dakanalal Macky Sall mu mën a gouverner pendant 11 mois Alioune Tine loolu lay lijjanti te gis nga bu ko Alioune Tine lijjantee ba dakanalal ko leneen li Macky Sall yi def yéen ñii di génn nii après di ngeen demaat kaso yéen te bu boobaa këram lay tëdd di nelaw c'est-à-dire mooy Macky Sall xam nga lu mu bëgg temps bi mu jëloon pour xeex ak Sonko ak patriote yi temps bi dafa doyut moo tax combat bi sottiwul mu soxlawaat beneen temps Alioune Tine di ko wutal temps boobu da nga jàpp ne Alioune Tine ci mbiri la moom négociation bii moom mu ne kenn mënu ko ci génn parce que dina ci Ousmane Sonko ak nu Ousmane Sonko jàppee Alioune Tine boo ko jàppee bàyyi su ko jàppee sax lu mu ko mën a jàppe ki gën a wóor ki gën a set Sénégal man jàppe gu ma ko ànduma ci gis nga bàggee ñu leen bàyyi lan la mooy lewalal Macky Sall li mu sàcc muy réew mi bëgg a sàcc léegi Macky Sall bëgg a sàcc après 2 avril loolu lay apaiser la situation pour nit ñi dal waaw Karim Xrum Xax mi ñu doon jooy ci kaso bi léegi voilà mi ngi ne gis nañ ko Cheikh Omar Diagne mi ñu doon jooy ci kaso bi léegi voilà mi ngi ne gis nañ ko boo gisee Mame Mbaye Niang naan Macky Sall bul xalaat bul waaj ci libérer détenu politique yi loolu la wax de loolu la wax Abdoulaye Daouda Diallo la wax parce que def nañ ne ñoom li maam càcc gën càcc léegi tax ñu raw mooy ñi daan wax ne kenn du fi sàccee suñu alal bañ téye leen ngir jàpp ne bu ñu leen téye bu ñu sàccee raw léegi nag ñoom nit ñi di wax ne ba leen diw defuñu dara defuñu jàpp na lañuy mën a neexal nit ñi pour ñoom seenu sàcc mën a raw wala nit ñi ban leen a fàtte daal pour ñu divertir nit ñi du dara lu bàyyi gars yi lu bàyyi détenu politique yi te li gën a garaaw nag li tax nag ñoom sax ñu accepté na détenu politique am na détenu politique mooy leen ku deful dara ñu jàppale ngir politique loolu lay tekki da Alioune Tine accepté loolu moo waroon nekk liggéeyam avant li tax Mame Mbaye Niang accepté na détenu politique am na ba nii ñu leen libéré ku ne xam ne ay détenu politique lañ libéré nag libéré wuñ ay coupable ay weer la ba tey ji nii kenn jugé wu leen kon ay détenu politique lañ léegi nag le fait que ñu bàyyi leen nii maanaam liñ bëgg prix la boo xam ne liñ ko bëgg jëndeelu dara lu ñu Macky Sall lewale état bi loolu nag dañ cee am ay mën-mën yu bari ba ci jiitu mooy Moussa Bocar Thiam mooy dégg nga ko fan yi mu wax ne voilà ab jaaykatu ginaar par exemple ñoom biñu dikkee dañoo jël lu mat 5 maam xam sa mufradaat maam juróomi mufradaat lañ leen créer tegal leen ko ci penc mi dool ngir ngeen mën a fàtte l'essentiel bi c'est-à-dire mooy yéen Macky Sall dafa bëgg a sàcc suñu réew mi dem da ko bëgg a sàcc te benn 9 mois di ko gouverner te kenn falu ko léegi nu muy def ba yéen du ngeen dàq sàcc bi loolu lay lijjanti fi ne ngeen bañ a dàq sàcc bi pour ngeen bañ a dàq sàcc bi rek mooy day indi benn Moussa Bocar Thiam mu ne leen waaw yéen niti daara léegi am niti daara naka lay jiitam réew ay candidat yi baaxul parce que benn sëriñ boobu mi ngi ci voilà léegi candidat yi waxul parce que benn jaaykatu ginaar mi ngi ci pour nga jàngat jëmmi ñaar ñi muy wax candidat yi dem yëpp ñoom ñoo ci ëpp xaalis candidat yi dem yëpp ñaar ñi muy tudd ñoom ñoo ci gën a employé fii ci candidat yi dem candidat yi bokk ci élection présidentielle yi bu ñu leen tegoon di génne par kenn ne leen ñii seen candidat yi kan moo ci gën a servir Sénégal candidat yi la ndax ñoom ñoo ci employé ay nit ñoo ci yor li ñuy wax ay milliards ñoom et cetera léegi nag ñii waxul kon en tant que tel ñoom seen apparence wala seen manque de personnalité ci ay présidentielle xam nga lu mu bëgg maanaam jëmmi sëriñ daara yi jóg jàkkaarloo ak moom di wax li tax mu ñuy tudd li tax mu ñuy manqué ñooñu moom ñu maîtriser leen ci débat boobu ñoom xam nga la ñu fàtte maanaam seen réew mi ñu bëgg a sàcc aussi jaaykatu ganaar bi moom itam ñu maîtriser parce que yéen barki dee moo jaay fii laa toog yow ji bi ne la Anta Babacar Ngom bu jàllee ginnaaw yàlla Macky Sall la
parce que mi ngi tourné ci réew mi di dem fu ko neex te kenn téewu ko wax nga ma ko fi de man la déedéet waaw man li tax moom mën a dem fu ko neex ci biir réew mi ñi ci des mënuñoo dem fenn la ko may mën a dem fu ko neex moo ko mën a may bu jaaree cour conséquentionnel jàll léegi nag tey jii ñu xëy benn bis yéen ka ngeen gëmoon ne kii Macky Sall ko jàllale benn Moussa Bocar Thiam Macky Sall xëy bëgg leen a wan ne kii nii la mel naa la mel ngir ngeen fàtte wax jooju ne situation boobu beneen bi ñu leen dooleel mooy tëj giñ tëj Walfadjri ngir bëgg nit ñi aussi tal Walfadjri sans ñu tal seen réew mi ñu bëgg a sàcc ci diggante bi Walf boo leen seetaanee amatuñ lenn luñ tal lu seen signal bi dem te wax nañ dëgg parce que ñoom booba mbay ci sa réew tànk ñoom ñu am problème léegi nag loolu bu ñu leen ko indilee bañ ne ci loolu yi xam nga lu ñu leen indilaat dañ leen a joxaat signal bi xam nga dañu mel leen ko xañ ba mel ni ku leen maral ba téye seen i put ñu soxla ndox ñu daal leen toqalaan ndox sedd joxaat na signal ñu mel ni li ñu leen jox ñoom dañ leen ko may fi ne boo xoolee seen directeur général bi muy wax moom nanguwut a wax sax lu leer mooy affaire daal médiation am na waaw nee na médiation ndax xam nga dafa laaj ba génn ci dafa war a xam ne moom loolu du lu ko tee wax lam daan wax wuru ko tee wax parce que signal Walfadjri état amul droit di ko jël te Walf amul droit itam di sant état ci signal bu ñu ko delloo ndax du ko wut a jël xam nga bi mu jëlee signal bi lu mu waroon a wax lii duñ ko bàyyi noonu danañ leen yóbbu ci justice mais xam nga kii bi ñu leen tegal maam négociation bi ñu leen tegal ak waxtaan bi ñu leen tegal seen tànk loolu tax ñu fàtte lépp ñoom d'accord mais sëñ bi balaa ngay yeggali baal ma rek ma nuyu bu baax a baax ñi ñuy seetaan ndax fi ma la daggee war ma laa daggee fii mais yow moom maa ngi yow waxtaan la moo tax donc ñu nuyu ñi ñuy seetaan itam ñoom te ci lañ bokk Baye Sall lay Touba nee na Salam Sénégal 7 Baara Diop Sonko ñu Baye Sall ba tey ñu ngi lay nuyu nee na maa ngi ziar Jibi ak Serigne Modou sëñ Modou ngi lay ziar yow tamit donc Talibé Bamba donc yéen ñëpp Serigne Malaka Fall yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ziar naa leen ndax su ma ay xarit lañu run Timera donc Baye Sall lay Touba waa kii moom mu ne waa d'accord man d'accord naa ayca Pape Malick Fall donc jaajëfal naa leen yéen ñëpp ma bàyyi sëñ bi mu wéyandi mais fàttali rek ne yéen tamit mën ngeen koo poser ay questions yéen ñu ñuy seetaan moom Serigne Modou Astou Mbacké tey mooy ganuk suñu émission bi ñuy def ñuy waxtaanee réew mi tolluwaay bi yaa ngi doon wax ci wàllu waxi Walfadjri ndax xëy na ci waxtaan bi moo gudd ba tax nga dugg foofu waaye dinañ ñëwaat ci wàllu report yeeg manifestation yi parce que F24 li ma la doon leeral mooy ayca leeral la c'est-à-dire mooy ñoom yi ñuy teg ci loxoy nit ñi ngir fàttaleeroon l'essentiel bi lay wax ayca ba ci Walf bi ñu coupé nii xam nga bi ñu koy coupé amul benn motif bu ñu wax ne Walf xam nga bu jëkkoon dañaa Walf dañoo wane manifestation direct waaye bii moom dañoo tëb ne ko karaj Moussa Bocar Thiam maam 3 pièces yi la utiliser ngir liggéeyal Macky Sall ci ñu bàyyi ci ñu fàttali l'essence ko pour nga xam ne moom dama ko comprendre bu baax bu dee Souleymane Jules Diop yaa ngi gis mu ne léegi Macky Sall pour ñoom yi ñu teg waaw ñoom nee nañ Macky Sall pare na ndax Macky Sall jënd na kër xaw ma fan Maroc ou xaw ma France déjà mu ngi déménager kon moom moo gën a yàqamti dem lii mu def nii bu kenn jàpp ne dafa bëgg a toog mais pare na pour dem mais loolu sax taxu leen di wax mooy yéen manifestation bi dañ xamul fan lay mujj dañuy bañ nit ñi defe ne bagage Macky Sall ma nga Palais wala ma nga Mermoz Macky Sall nga Palais wala ma nga Mermoz ngir bu nit ñi jóg jëm fa loolu la ñuy éviter loo nit ñi rek kon wax jooju noonu waaw néew Macky Sall néew fi ay bagage am nekku bu ngeen demee Palais du ngeen koo fekk du ngeen fekk daraam su ngeen demee Mermoz du ngeen ko fekk du ngeen fekk daraam loolu nag loolu lañ bëgg pour nit ñi pour apaiser nit ñi ba buñ jógee duñ jëm foofa ñoom d'accord moom loolu lay lijjanti beneen bi ci des mooy report des sélections yi pour nga xam ne ñoom bi problème bi amee maanaam dafa wut ay éléments yoo xam ne ñoo koy seeral situation bi ñoo koy apaiser situation bi ñii ci côté gendarmerie lañ ñii côté police lañ justice moom effectivement ñoom amuñ ci ñoom mooy loolu ñoom gisoo ci kenn ñoom ñëpp dañ cee raxasu ba set wecc boo xoolee manifestation yi jàll gis nga benn booy bu ñu ci defee rek amul benn booy bu ñu defee booy bu ñu jàpp nañ laa ba nga dem ñu dul ñi ñaan dañ leen di tuumaal ay yàq yu kenn xamut booy ñu jàpp yëpp dañ leen bañu dem parce que ñoom xam nañ ni ci guddi yi dañoo taxaw li ñuy wax position faiblesse position faiblesse nag boo fa taxawee nen rek nga mën a def mooy li war a naan xar dawul daa wuti doole gis nga nii ñuy def ni libère détenu politique bu ngeen defee na da ngeen a jekku tax ñoom ñu leen libère déedéet dañoo toll ci li leen màgg-màggal bu ngeen boo téye sa xale muy jooy ngay màgg-màggal ngir mu nelaw foofu lañ toll ak yéen bis bu ngeen nelawee ba Macky Sall weesu 2 avril ne da leen di gouverner bu jëlaatee mbol demi bis bu dóoree da ngeen ci bëgg génn dootu leen ci génn Macky Sall bu ko kenn may muy weesu 2 avril 2 avril bu ko kenn may mu weesu ko parce que gis nga réew bala nga koo gouverner day fekk waa réew ma fal la Sénégal bu doon royaume Macky Sall du falu ba muy république moo tax comme république la nag bu ko respecté itam bu Macky Sall weesu 2 avril suñu élection yi 25 février bii dañu koy maintenir la ñuy dem élection gis naa nag yéen daanaka yéen ñu bari waxatu leen ko ci plateau yi léegi kon ma 25 février yéen da ngeen a jàpp ndax élection du am yéen loolu ngeen jàpp fi ne foofu ngeen ne mais techniquement est-ce que mën na am yow laay laaj ndax techniquement war naa mën a nekk lu tax parce que parrainage bi jàll na
kenn ku ne jàll candidat yi jàll am na durée bu ñuy campagne durée bi ñuy campagne loolu lépp mën nañ ko gis nga ñun durée de campagne xam nga lan la mooy wër nit ñi wax leen li ngay def ak li nga nar yaa ngi dégg loolu loolu mën naa ñàkk mais élection mënut a ñàkk maa ngi ñëw atam 2012 dañ ko boole nag ci waaw maa ngi ñëw xam nga dañ ko cee boole 2012 ndax mais ñëpp seen chance rek même kuy gagné ki dul gagné yëpp romb na rek ci benn phase bi mooy valider nañ ko candidature am bàyyi ko rek mu dem xam nga loolu man sama responsabilité population responsabilité Macky Sall la c'est parce que responsabilité moom moo xëy ba wut ñu campagne nit ñi campagne ñëwuñ ba am problème mu campagne loolu ba tey mbir mi day dellu ci moom dëgg la waaye nag 2012 ji bi am na ñoo xam ne demuñ campagne obélisque lañ nekkoon da nga fàtte loolu am na ay candidats yoo xam ne jàll nañ jëlal Idrissa Seck fan la dem 2012 pour campagne loolu ñoom la neexoon nag ñoom la neexoon voilà lii même ñoom neexu leen waaye calendrier moom respecté woon nañ ko calendrier pour ñu respecté calendrier bi moom dañ ko war a respecté dañ ko war a respecté pour ñu respecté ko wallaay lancé pour ñu respecté lu ñu calendrier bi moom dañ ko war a respecté ak lu ñu mën a fekk dañoo war a jël Sénégal nag pour ngeen mën a xeex seen souveraineté pour ngeen mën a xeex seen moom seen bopp da ngeen di gëm ne 25 février da ngeen a war a voté bu fekkee nekk na seen bopp Macky Sall mënut a weesu 2 avril ak lu ko ci mën a fekk du ko weesu keroog bi ngeen taxawee naan Sonko kenn du ko laal Sonko ko Sonko sànku wax gi ngeen koy wax moo leen indi ba 2023 ñu door ko emprisonné amuñu taxa pour mën koo génn ci élection yi ak ku mu àndal ci élection yi loolu nag slogan boobu ngeen porté woon ba tax Macky Sall amul taxa pour liggéey li mu bëgg liggéey temps boobu da ngeen xañaat leen ko gis naa yéen ñëpp ngeen d'accord ci report te report ba tey amul juridiquement amul lu ko juridiquement amul dara lu ko firndeel report ñi ci d'accord Boubacar Camara waxoon ne report la soxla moom kay avant sax coow li di ñëw moom moo ko njëkkoon a wax waaw parce que booba man li ma gëm coalition jot na bi mu seexoon ak Sonko 2019 lu ca génne Sonko yaakaar ne day toog ak Macky Sall dégg naa fan yi am na ko mu ci porte plainte baatu report moom Boubacar Camara moom su ko daan waxee wala ne lu naar bu ndaw wax ca gàddag la ko dégg ba tey ñu dégg waa kër Macky Sall di wax ba far ñu ne report nañ kon Boubacar Camara fan nga koy classé baat bi ñuy wax tey moo ko jëkk a wax foo koy classé ana nga jàpp ne moom teen ci ginnaaw la loolu awma ci benn problème damaa gëm ne ci ñoom la bokk loolu dama ko gëm xam nga tax ma gëm Khalid ibn Walid daa am doom maga rakkam bu ñu al-Walid ibn Mughira bi ñu def xasuutu Badr dañ ko jàpp bi ñu ko jàppee ci prisonniers yi la bokk yonent bi de walaat xaalis pour ñu libéré ko Khalid dem yóbbu xaalis pour libéré ñu ko bi mu demee ba libéré ko ba ñu ñibbi si ba ci yoon wi ñu ànd ñoom ñaar jëm si Màkka de jógee ma di jëm Màkka bi jigée ci xam nga lu mu ko wax da ko ne sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayatun min ayatillah dégg naa ci yonent yàlla mu ne ko yow rasulullah laa dégg ngay wax yow nga ne bi yéefar nga comme man ngay wax rasulullah kon léegi yonent la mu ne ko damaa juum mu ne ko baat yi ngay wax da nga koo nëbbu de waaye dëgg ci moom nga bokk te effectivement avant ñuy déplacé fi mu ko koy waxee moom nee na ko man daal dëgg dama lay wax ne ci man jaayante na maa moom gëm naa ko mu ne ko li tey nga jaayante avant ma indi sama xaalis di la jot mu ne ko parce que su ma ko defee ñu ne ma jaayante te indi wa xaalis pour